bokk yi gannaaw bu ñu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla na mu yàlla boole jëkkër di dénk sunu bopp ñu gën a fab sunu pas-pas sunu wax sunu jëf lépp teg ko ci taqwallah bu ñu koy wuuji yàlla nu fekk nu nekk dëgg jullit tomb bi ñu fàttalante dañ koy tënk rek ci nangu warteef sëñ bu mag bi woona ñaar ñu xam seeni tur am lu mu laaj kenn ka teg ca ka ca des ne ko man dal soo may ñaanal ma yàlla ma xam warteef man warteef te nangu warteef nag ba ca jiitu mooy jaam bi nangu ne yàlla moo ko bind moo ko fi indi te moo ko fiy jële te moo koy àtte ëllëg warteef ba ca jiitu mooy mu nangoo jaamu yàlla teg ko ci nañ ko santaane te bañ caa tànnal boppam wenn yoon wu gën a gàtt wala wu gën a gaaw adduna nag ñu ngi tàmbalee tukki bañ naan tegg wi moo dàq yoon bi tegg wee dàq tëli bi moom lañ ko waxee ne neen waaye tegg wi moo dàq moom musiba am na bu dàqee tam ndax moo gën déedéet aw tegg da ngay topp ba mu yàgg yoon wa jeex mun a fii jar nañ ci yàlla mu sët ngir fàttalante ko nag buñ jàpp mukk ne ni ko ñenn ñuy waxe naan ab préférence amatut ba tax warteef tàmbalee réer ak xam warteef sakkantuma di ko nangu suñu delloo ci gannaaw tuuti am na ñu doon wax ne xeet woo gis fañ jaar ak ñañ fa jaaral mën nañoo dem ba ne dégg waaye nag nit ku ñuul nee na dégg gi mag du ay nelawam léeg-léeg it ñu ne dara amatul la fi nekkoon gaa yi yóbbaale nañ ko gaa yi nu ñu ko yóbbaale te fekkoon ko fi ka ko yoroon yor ko ba tey ci biir diine ji nag bu ñuy joxe misaal duñ ko génn mën nañoo xëcc fu gën a sori mën nañoo indi ko te xëcc ko ba mu gën a jege lool waaye buñ ci tànnee benn boo xam ne ñëpp ko bokk xamandoo ku ne na xool boppam ca loolee ba xam kookee fu mu ca toll moom ca boppam buñ ko dendalee ak kañ ko doon fàttali jaaree ko ci moom ndax ñi ngi fi tudd ñëpp ca ñooñe rek lañ doon xool seeni jéego di ci jéem a teg ba raw seeni moroom ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moo yoroon daara ju mag ja di jàngalekat bu mag ba ndax moo wax ne yàlla da ko yónni lu bari waaye bokk na ca mu doon ab jàngalekat yàlla ne kon boog ma nga noonee roy leen ko am na ca kenn ko àndoon ak moom koo xam ne ci lay jël misaal ci nangu warteef kooku moo ne kenn daq ko woon a julli kenn daq ko woon a woor kenn ëpp ko woon aw fit kenn gënu ko woon a dëddu adduna kenn gënu ko woon a nangoo bàyyi la mu soxla fekk ku ko soxla mu bàyyi kook moom ndax lu ñëpp soxla nga bokk ci ñëpp nangu ko bàyyee ñi ko des mooy bala ngaa lekk ñi ko des dañuy lekk ba noppi ba suur bu desee baax na bu desut nga barkeel foofu la mën a yem bokk ak nit ñi li nga am foofu la mën a yem waaye bu dëgg jotee it wax dëgg it bu jotee bu ñëwee rek xel yépp dal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jëm jooji du jaar am mbedd mukk seytaane di dajeeg moom ci mbedd ma waaye seytaane du ca yem fu mu ko séen day wàññiku du daagu du tendeefal du ñut du yàlla waaye day fëx ndax xelam mu taseeg moom ci mbedd ma
yonent bi moo ko tuddee Faaruq mooy ki nga xam ne fu dëgg ak leneen taxawee mu falang leneen indi dëgg mu teg doonte ku tedd di la jàkkaarloo di ko wax radiyallahu anhu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ñaan yàlla dugal ko ci lislaam moom kooku ñaara fa nekkoon mu bokk aw tur mu ne yàlla na nga ma tànnal kenn ci ñaari ñii dugal ko ci lislaam te booba xam na kam bëgg mu dugg ci lislaam xam na ëffitam xam na dëddu addunaam xam ak nangoo bokkam xam na wërteef daal xam na wërteef te nangu wërteef am na ku seere ci moom Abdullah ibn Mas'ud nee na kooku ak duggam ci lislaam moo tax xel yi dal ñëpp na faraax waaye ba ñuy dem Madina di fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ne dem na la ku ne ne ginnaaw kooko dem na man dama fi des waaye ba mu yoree it la mu yor ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tuddee ko amirul muminin ku ne xam na ni xam na wërteef nangu wërteef Abdullah Mas'ud nee na ba mu ñëwagul buñ daan julli dañuy làqatu kenn mus ta ñemee dem ca Kaaba ga di wane ne sax ab jullit nga waxuma laa di fi julli waaye ba mu ñëwee nodd ci boppam la jëkk ne nañ ko wax seen mbedd ma ñëpp dégg suñu mbedd mi doo dañ leen ci penc ma bopp ba ma gis ko leen laal nodd nam leen soobe mu ne ayca kon ku jullee dina ñëw fii gisu ko yàlla dañ koy jullee ci kaw radiyallahu anhu laajoon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñi ku la ci gënal mu ne Abu Bakar fa saasa ka ko doon laaj na ko kecca des mu ne Omar daa di ak jiw waaw bokk yi li tax bu ñuy lim ba agsi ci yonente bi ba yonente bi ne bi ne ku la gënal mu teg ci mu tudd Abu Bakar tuddi si teg ca Omar nañ seet ba xam Omar moom la nekkoon yàlla ma ko yooroon yàlla dafay nekkatu sam déet na ma yàlla baal ah kay da ko wut daa xam wërteef nangu ko dem wuti ya ñuy sàmme wërteef mbokk yi xam wërteef nag junj naa ko léegi ci ñaari tomb xam yàlla mooy yàlla ñaareel ba nangoo jaamu yàlla bu ma ko gënee jegeel si boo dee jaboot dana la dimbale lool nga xam wërteef te nangu ko te ci suñ jamono ñaare jaboot bu fekkee tur wa wuyu na ko dëgg mu yor sant war lu mu bëgg mën na ko sottal kon man wërteef moom mi ngi taxaw ci pegg bi bu ko nangoo rek ne war na ko fas ko yéene jëf rek da jomb lool waaye ba ci gisu mooy xam ñi nga jaboote li lan mooy seen yitte dëgg Seydina Omar mi may fàttaleel di ko jaaree ci moom tam génne ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom daara yonent bi ci la jóge bi mu doonee amirul muminin mooy ki nga xam ne muy digle ñuy def toogutoon rek di déglu ñu ñëw di ko wax warteefam ak ñu ngi koy saafaraa am na benn bis mu génnal boppam ànd ak benn waay bu tudd Aslam di doxal boppam ci mbedd yi ba ca kër ya ca pegg dëkk ba mu dégg ca kër goo xam ne ay gone ña ngi cay jooyoo dengoo rek mu ne waa ji tey ñu dugg ci kër gi ba xam lu fi xew ñu dugg ca kër ga fekk fa jigéen joo xam ne daal fëkk nag ma nga yor gone yi ndaw ku ñenn ñi simbo nañ seen rongoñ ba rongoñ ya fer ñuy siikat wala fiikat ña ca des ña ngay jooy ña ca des ña ne la woon ña doon jooy ñoo leen yeefar ñun ñëpp ñu dengoonoo mu ne soxna su lu xew mu ne ko gone yi jooyu dara du wéradi du reewande waaye dañoo xiif dong mu ne ko du yaa ngi nii di togg mu ne ko togguma dara dama njulug rek di xam ñuy wañax seeni xel di daal léeg-léeg kenn nelaw ma tëral
waaye tey moom dafa mel dañoo war a cekk kenn mënut na la ndax bañ xëyee gisuñu ma togg dara mu ne ko ndax Omar yëg na ko mu ne ko man tey bu ma waxee Omar xàmmewu ko Omar sëgg foofee tuur fay xéewal ba xolam set mu ne Aslam mañ àndaloon kaay ñu dem génn teel buntu baytil maal seet saako ba ca gën a mag mu ne waaj yan ma ko mu ne ko amirul mu'minin bu yanoo mu ne ko bu ëllëgee dama yan samay bàkkaar yan ma waaja yan ko mu yan waaja topp ca jiit léegi moom ñëw yenn ko yor lay ànd ak la ñu togg lépp togg ci loxol boppam di jox gone yi kenn par kenn ba ku ne doyal mu bàyyi fa la ko des soxna si ne ko yal na la yàlla fay xamul ne mooy Omar kooku daa xam wërtiif nangu wërtiif man koo jëfe ndax lu mu leen dimbalee amoon na fa am na ku Kisra yónni woon ne ko ñoom daal demal xoolal ma la tax jàmm am fa lépp na dégg la tax jàmm am fa nag ndekete yow ku xam wërteef moo fa nekk te nangu wërteef ba mu ñëwee ca dëkk ba mu ne ana kër amirul muminin ana paleem ba ñu ne ko amirul muminin ba mu ne Omar ñu ne kooku amul pale de amul pale mu ne xanaa am na kër ñu ne ko am na kër waaye gën lewu fi kër de mu ne kaay wan moom ñu jiitle ba ne ko fee la dëkk mu ne fii la dëkk mu ne ko waaw amul kër ga sax amatul ubéer dañoo def yaari jën rek ba gàlle ca bant doomam seen ku ñëw ne ko koo soxla mu ne ko amirul mu'minin la soxla mu ne ko ma nga ne tëdd ca kër ga di nelaw mu ñëw xaddameku mu jóg mu ne ko yow amirul mu'minin bi ñuy wax mu ne ko waaw mu ne ko ana say gàddu mu ne ko lu ma koy doye ana sa protocole mu ne ko lu may doye protocole mu ne ko lañ ma doon wax de gëm naa ko ku xam wërteef nangu wërteef ni yow dëgg lay mel su boobaa doo am ak kenn benn jafe-jafe ba ñu ko nettalee moom kooku Kisra yónni woon lam def ca kër soxna soosee ne ko jóg na guddi di dem di wër rek jaar suma jaar nii mu ne yow de ka la doon jàngal kàngam la ndax jàngalu la rek kese bàyyi la nga dem waaye daf laa tàggat ndax wa yuuthiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa jàngoon naa ko bu yàgg waaye ci yow mi laa ko gisee bàyyi say nelaw di wër ba xam ko am jafe-jafe nga dimbale ko ci jafe-jafe yama am bay yanu ci sa bopp bi bay togg ci sa loxol bopp yéen kat li fi indi jàmm mooy la mag doon wax naan la mag nga doon wax naan penc moo dégg jàmm yàlla fa fanaan fa mag a xam lu mu waxut mooy mag bu xamee wërteef nangu wërteef rek jàmm ne bay kon ba kenn ku nekk bu mu ko moomalee kenn ne kii la ñuy wax kenn ku nekk mën naa tàmbalee ca ñam jaboote seet ca wërteefam parce que yéene nangu te lu mu ca man mu jëfe ko tey fexe bay xam nag yitte ju nekk lan moo ci gën a ñor ak lu ca topp loolu nag ku xamul dëgg jaxasoo wut ak ñëm boot du xam seen jafe-jafe yàlla na yàlla dafa dégg topp te mu suñu seeta nekk bokkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin